xasida day loo xamante ni si dama nangu ci kilifa muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér di xalifa général des Mourides ma jàng ci kanamam ba noppi mu wax ma ni ma waxuma la pëseef gi de waaye wér gi rek nga xam ni kon loolu moo ci am solo ndax sëriñ bi li mu bind ku koy nettali war ngaa nettali loo xam ni ku ko dégg dana xam kan mooy Serigne Touba rawatina nag mu way ci koo xamante ni ñëpp xam nañ ko mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xam ni Cheikh Mamadou Muntaxa yëkkati naa ci kanamam ba noppi mu wax ma loolu ni ma Serigne bi xasida yi bi mu koy bind kàttanu xelam gi yëpp la ci def kon nag ñu gën a fonkaat xasida yi gën a xamaat kan mooy Serigne Touba ndax bis bi nga xam ni moom la ñu dëgmal muy 18 safar sëriñ bi wax na ni ki ko fonk du yem ak ki ko fonkut rawatina nag ñun ñi nga xam ni yàlla dañoo dimbali nattunu nu yëkkati xasida yi Sëriñ Tuubaa yi